tey ma woon doomu aadama yi loo xam ne ma fi ko gis sa bopp laa ko defaloon tey yow laa koy defal muy seen liggéey waaye dafa am liggéey la doon bu dee ba kër ñu ñëw dina am lu def léegi ci loolu
hommage Père de sang T-Max Bébé Gouy Gui T-Max Bébé Gouy Gui mbokk yi T-Max Grand Yoff la bàyyeekoo Bébé Gouy Gui bàyyeekoo Guédiawaye acca mu ngi noonu Bébé Gouy Gui moo daan ki nga xamante ne ni mooy ñàkk jariñu T-Max kii moo ko daan Bébé Talla acca ndeysaan mu ngi noonu kalaas baa ngi noonu ba léegi ndeysaan acca mu ngi noonu ndeysaan Bébé Gouy Gui daw na génn acca mu ngi noonu Bébé Gouy Gui T-Max xeex nañ Bébé Gouy Gui reculé Bébé Gouy Gui T-Max mbokk yi ba léegi T-Max mépp na Bébé Gouy Gui reculé T-Max Bébé Gouy Gui acca T-Max Bébé Gouy Gui mooy kalaasu makan mbeng la kinde la rek mu des Petit Niang ak ñàkk jariñu dóor xeex dóor mu daanu Bébé Gouy Gui Petit Bébé Gouy Gui T-Max jàppante nañ la ilaha illallah T-Max Bébé Gouy Gui T-Max Bébé Gouy Gui T-Max Bébé Gouy Gui ndeysaan mbokk yi jàppante nañ te côté saaku ya Bébé Gouy Gui ngay dóor T-Max bañ na Bébé Gouy Gui ngay dóor Bébé Gouy Gui ngi dóor T-Max Bébé Gouy Gui T-Max Bébé Gouy Gui mbokk yi T-Max ak Bébé Gouy Gui ba léegi T-Max Bébé Gouy Gui mbokk yi Bébé Gouy Gui ngi dóor T-Max ngi téye di liggéey T-Max bàyyi na la mu jàppoon T-Max jàppul Bébé Gouy Gui téye na T-Max Bébé Gouy Gui Bébé Gouy Gui T-Max mbokk yi T-Max ngay fayu dóor T-Max ngay fayu dóor T-Max ngay fayu dóor Bébé Gouy Gui daan na ko Bébé Gouy Gui daan na ko Bébé Gouy Gui daan na T-Max Bébé Gouy Gui daan na T-Max laa ilaaha illallah njaago bi jëlal loolu jëlal loolu jëlal njaago bi jëlal loolu jëlal njaago bi jëlal loolu jëlal njaago bi laa ilaaha illallah jëlal njaago bi jëlal njaago bi jëlal doomi Géejawaay ji jëlal njaago bi jëlal njaago bi li muy def jëlal njaago bi li muy def jëlal njaago bi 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 la muy def jëlal njaago acca tey la ñuy def rendre hommage Père de sang T-Max Bébé Gouy Gui T-Max Bébé Gouy Gui mbokk yi T-Max Grand Yoff la bàyyeekoo Bébé Gouy Gui bàyyeekoo Guédiawaye acca mu ngi noonu Bébé Gouy Gui moo daan ki nga xamante ne ni mooy ñàkk jariñu T-Max kii moo ko daan Bébé Talla acca ndeysaan mu ngi noonu kalaas baa ngi noonu ba léegi ndeysaan acca mu ngi noonu ndeysaan Bébé Gouy Gui daw na génn acca mu ngi noonu Bébé Gouy Gui T-Max xeex nañ Bébé Gouy Gui reculé Bébé Gouy Gui T-Max mbokk yi ba léegi T-Max mépp na Bébé Gouy Gui reculé T-Max Bébé Gouy Gui acca T-Max Bébé Gouy Gui
mooy kalaasu Makan Mbeng la king de l'arène mu des Petit Niang ak ñaq jariñu door xeex door mu daanu Bébé Gouy Gui Petit Bébé Gouy Gui Tmax jàppante nañ la ilaha illallah Tmax Bébé Gouy Gui Tmax Bébé Gouy Gui Tmax Bébé Gouy Gui ndeysaan mbokk yi jàppante nañ ca côté saaku ya Bébé Gouy Gui ngay door Tmax bañ na Bébé Gouy Gui ngay door Bébé Gouy Gui ngi door Tmax Bébé Gouy Gui Tmax Bébé Gouy Gui mbokk yi Tmax Bébé Gouy Gui ba léegi Tmax Bébé Gouy Gui mbokk yi Bébé Gouy Gui ngi door Tmax ngi téye di liggéey Tmax bàyyi na la mu jàppoon Tmax jàppul Bébé Gouy Gui téye na Tmax Bébé Gouy Gui Bébé Gouy Gui Tmax mbokk yi Tmax ngay fayu door Tmax ngay fayu door Tmax ngay fayu door Bébé Gouy Gui daan na ko Bébé Gouy Gui daan na ko Bébé Gouy Gui daan na Tmax Bébé Gouy Gui daan na Tmax laa ilaaha illallah njaago bi jëlal loolu jëlal loolu jëlal njaago bi jëlal loolu jëlal njaago bi jëlal loolu jëlal njaago bi laa ilaaha illallah jëlal njaago bi jëlal njaago bi jëlal doomi Géejawaay ji jëlal njaago bi jëlal njaago bi li muy def jëlal njaago bi li muy def jëlal njaago bi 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 la muy def jëlal njaa pare nga acca ndeysaan mu ngi noonu rewa dem na këng waxi mag dem dañ taali bàgg war na mbaam lu waay doon jaay tay mu lamb ñaxa ngay doxe wet Petit Niang ngay dem ñaq jariñu moo ñu wan ginnaaw Petit Niang moom lañ jàkkaarloo diggante ñaq jariñu ak Petit Niang diggante ñaq jariñu ak Petit Niang acca ndeysaan Makan Mbeng moo ñu wolo fi sega soo xaali Mbeng la king de l'arène Petit Niang ak ñaq jariñu ndeysaan dara xewagul ginnaaw gi Bébé Gouy Gui daanee ki nga xam ne mooy Tmax ñaq jariñu Tmax ñaq jariñu Petit Niang Bébé Gouy Gui moo fi daan ki nga xam ne mooy Tmax Mamor moo daan ki nga xam ne moo di Sey Jàmbaar acca mu ngi noonu loolu moo nekkoon combat yi ñu Makan Mbeng indi loon tey mbokk yi may bëggee Ndey Diallo yaayu Xaadim Bamba laa ciy bëggal Ndey Diallo yaayu Xaadim maa ngi lay bëggee bu baax a baax waaye Bamba Dieng laa ci bëgg a bëggal borom Maris borom Dalifoor ndeysaan guy gëlis na Fabo Massène a tureer na acca ndeysaan ñaari mbër yaa ngi leen too dara xewagut arbitre baa ngi wax ak ñoom naa leen bëre leen acca ndeysaan mu ngi noonu mbokk yi ba léegi déggal loolu Waliyaan Petit Niang ñaq jariñu dara xewagul mépp na ñaq jëli na ko takk na ko lan mooy xew wéy na ko daan na ko arbitre ba bañ na arbitre bañ na
sortie de libéré jox na ko avertissement sortie de libéré acca mu ngi noonu ndeysaan ñaq jariñu moo ñëwoon ginnaaw dañuy calculer ndeysaan combat bi daanu arrière la te ñaq daa gëj a am ndam Petit Niang ñaq jariñu ndeysaan mbokk yi ñu ngi lewtoo ginnaaw biñ jàppante bàyyante waat acca mu ngi noonu Petit Niang ñaq jariñu ñaari mbër yi ba léegi ginnaaw biñ demee ba ci saaku yi arbitre wa waat leen ñaq jariñu Petit Niang ñaq jariñu ngi ngeen jàkkaar lool Petit Niang ñaq jariñu Petit Niang ñaq Petit Niang woon nañu ginnaaw ñaq ngeen jàkkaar lool xeex kor ñaq Petit laa ilaaha illallah Petit Niang ñaq jariñu bañ na ko mu bañ ñaq téye na laa ilaaha illallah mbaa du la cabaxal mbaa du la xar Petit Niang ngay toj kanam nga ñaq jariñu Petit ndeysaan mu ngi noonu ñaq jariñu Petit Niang ba léegi ñaq xar na ko wala na ko mu bañ Petit Niang ñaq jariñu doole doxut jàmm ndeysaan am na benn avertissement nga sóoraale loolu ñaq jariñu Petit Niang acca mu ngi noonu Petit Niang moo ñëwoon ginnaaw Petit Niang ngi dóor ñaq jariñoo ngi déglu ñaq jariñu Petit Niang ñaari mbër yaa ngi téyante di déglonte biij na ko mu bañ ñaq jariñu Petit Niang doole doxul jàmm mu ngoy dóor acca ñaq bañ na Petit Niang ñaq jariñu mu ngoy dóor téere yaa ngay dagg ñaqam koy xar mu bañ weere na ko kal na ko jéggi na saako ya dellu si waat na ñaq jariñu ñaq jariñu Petit Niang ñaq jariñu Petit Niang mbokk yi ba léegi ñaq jariñu Petit Niang ñaq jariñu Petit Niang ginnaaw bi ñu xamee avertissement benn ak ñaq jariñu Petit Niang ba léegi ñaq roos na loxo ba ca ngemb la téye waaye Petit Niang jàppul fenn fudul ci téere yi Petit Niang ngay dóor ñaq jariñu bañ na ne du siggi ñaq jariñu li muy tànte lan la bu doole yemoon ba tey làmb ji jee ñaq jariñu Petit Niang ñaq jariñu Petit Niang acca ndeysaan mu ngi noonu acca mu ngi noonu mbokk yi ba léegi ndeysaan Petit Niang am na lu mu bëgg waaye ñaq jariñu la mu téye daa wóor arbitre bi nee na leen bëre leen moo doon taa nga yëngal waaye diggante ñaq jariñu Petit Niang ba léegi
dara xewagul diggante ñàkk jariñoo Petit Niang ba léegi ñi ngi jàppante di dégloonte arbitre àtte na leen arbitre àtte na leen arbitre àtte na leen arbitre bi wax na ak ñoom soufflé waat na génn seen diggante ñàkk jariñu Petit Niang ba léegi combat baa ngi noonu ci biir géew bi ba léegi Petit Niang ñàkk jariñu acca ndeysaan ñaari mbër yi dañoo xas-xas loo woon waxante fële ca 2STV ñàkk jariñu ne ko dama nam ndam dañoo gëj a yëkkati sama loxo Petit Niang ne ko bu dee ci man la doo jóg dangay delluwaat fa nga nekkoon ndeysaan diggante Petit Niang ñàkk méb na Petit Niang reculé ñëwaat ñàkk dëgg na leew tooba ñu ngay daw ñoom ñaar jëm ca saako ya Petit Niang ñàkk jariñu arbitre bi ne la leen foofu ngeen di bëree du bëreewukaay bëre leen ndeysaan acca mu ngi noonu Abo Diouf baayu Cheikh l'homme de P7 maa ngi lay bëggee bu baax a baax Abo Diouf baayu Cheikh Asmalik Petit Niang ñàkk jariñu ñooy bëre Asmalik taalibe Serigne Babacar Sy bi doomu ndeyu Ngañ Demba Tarkinda bi Asmalik doomu yaayu Mor Diouf Diouf production borom le 10 acca mbokk yi mu ngi noonu ndeysaan ñu ngi surne makan mbéng arbitre àtte na leen woo leen ci biir géew Petit Niang ñàkk jariñu Petit Niang ak ñàkk jariñu Petit Niang ñàkk jariñu mbokk yi ba léegi avertissement benn ñàkk jariñu am na ñaari avertissement Petit Niang am benn avertissement acca delluwaat nañ fañ nekkoon kuy ko liis na kuy doon Massamba Dieye a turéer na taxawaat nañ fañ nekkoon ñàkk jariñu moo ngepp lu vert li Petit Niang moo takk sekor ba ca boppam mooy kalaaf bi nga xam ne dernier kalaaf la ndeysaan ci kalaaf bi makan mbeng tegoon Petit Niang wàcc na ñàkk jariñu nërale na ñaari tànkam kii teg garde normal daw na jëli ko Petit Niang daw na jëli ko mu riposté waa si ko mu bañ a ñëw Petit Niang ñàkk jariñu Petit Niang ngi dóor waaye ñàkk jariñoo ngi téye Petit Niang plaqué na ko mu bañ Petit Niang plaqué na ko mu bañ ñàkk jariñoo ngay dugal loxo ba temps bi jéem na dañuy mi-temps dañuy mi-temps diggante Petit Niang ñàkk jariñu mbokk yi ginnaaw biñ naanee ndox ñëwaat ëpp dal di raayu ñaari mbër yaa ngi noonu ci géew diggante Petit Niang ñàkk jariñu ndeysaan moo ma jaaxal makan lay ñaan xaalis acca mu ngi noonu Petit Niang ñàkk jariñu bi ñu naane ñàkk door na waaye taxawaat na ba léegi fa mu nekkoon ñàkk jariñu acca déggal loolu Abdou Sène lay baat jarbaatu Jey Sène waaye makan mbeng taalibe Serigne Saliou Mbacké bi acca déggal loolu Petit Niang ñàkk jariñu ba léegi dara xewagul acca mu ngi noonu diggante Petit Niang ñàkk jariñu ba léegi Babacar Lambalo Dieye bu Serigne Babacar Sy Grand Moussa Diop nee naa leen lu ma sañse booy sëy la borom Petersen bawol bu mag bi nee naa leen ku bëgg yére yu rafet demal Petersen di nga fa fekk nga xam ne mooy booy sëy mu solal la waaye ku bëgg a sañse demal Tëngéej di nga fa fekk Serigne Fallou Sok mu solal la mbokk yi mu ngi noonu
nee naa leen le 10 avril Boy Seye may solal waaye le 11 ki nga xamante ne ni moo di Fallou Sock moo may solal nee naa leen na ma dara Petit Niang ñaari avertissement ñàkk jëriñu ñetti avertissement acca mu ngi noonu ñàkk jëriñu Petit Niang avantage baa ngi ci Petit Niang ñàkk jëriñu moo ñu wan ginnaaw Petit Niang ngeen jàkkaar lool Petit Niang am na ñaari avertissement ñàkk jëriñu am na ñetti avertissement acca mu ngi noonu ndeysaan diggante Petit Niang ak ñàkk jëriñu mbokk yi acca diggante Petit Niang ak ñàkk jëriñu ndeysaan mbokk yi ba léegi journée Makan Mbengue lañ nekk grand combat bi dox ci diggante Prince ak Modou Anta bu Thiès acca mu ngi noonu ndeysaan ba léegi dara xewagul ndax nee naa leen jeexaat foofu rek doom delloo fa sab loxo waaye damay faral di wax wuure këngam loo ma gënal ku ma dàq yóbbu ma nduluñ diggante ñàkk jëriñoo Petit Niang ba léegi mbokk yi dara xewagul 21 minutes 13 secondes ba léegi ñu ngi ci dara xewagul diggante Petit Niang ak ñàkk jëriñu ndeysaan ñàkk dagg na Leewtoo ba dox arbitre baa ngi leen naan taxaw leen bëre acco mu ngi noonu ñàkk jëriñu Petit Niang ñàkk mépp na mee demul ñàkk jëriñu Petit Niang acco mu ngi noonu ndeysaan arbitre bi ngi wax ak ñoom naa leen bëre leen avantage bi nag ki nga xam ne mooy Petit Niang la ëppe ate waat nañ leen woo leen ci digg géew Petit Niang am na beneen avertissement acca ki am na 4 avertissement ki am 3 avertissement acca Petit Niang ki am na 4 am na 3 avertissement mu ngi aajo ci ki nga xamante ne ni mooy Petit Niang moo am avertissement yu 3 yi mais avantage bi ci moom la ëppee ñàkk jëriñu Petit Niang ba léegi mbaru Momo production la Modou Baye Fall Baye Saliou mu ndaw borom xel koom automobile ñàkk jëriñooy bëre acca ñàkk jëriñu ba léegi ak Petit Niang mu ngi noonu sëriñ bu la ne lii mooy xew nee ko ba làmb ñëw wallaay ndeysaan bu doon Mara ak Mara dina am ñooñ ñu daan chaque dimanche Mara juum waaye noonu la acca mu ngi noonu ndeysaan Petit Niang ñàkk jëriñu Petit Niang ñàkk jëriñu acca mu ngi noonu ndeysaan Pape Cheikh Lamp moo ñu woo la 15 arène nationale ci diggante Fils de BM ak Kiné bu ndaw waaye nee naa la le 10 Mor Diouf moo ñu woo ci diggante Pape Thiam ak Soundiata Keita acca mu ngi noonu ndeysaan waaye nee naa la le 21 Ama Dia production moo ñu woo nee naa leen ku mandit lamb dootoo mandi waaye nee naa leen le 11 am na 11 millions arène nationale ndeysaan le 25 Petit production mooy ñëw indil ñu 15 millions fii ci arène nationale kon nee naa la ndeysaan gaay bi ngeen mandi lamb mbëri li simple yi wàcce leen ñu bëggalante waat bu baax ci wàllum lamb di ñaanal Alaaji Bamba Faye yal na ko yàlla génne suñu xarit suñu wóolëre Bamba Faye taalibe Cheikh Béthio bu mag bi Bamba yal na la yàlla teggil natt bi Alaaji Bamba Faye nee naa la yow macha allah da ngaa ñàkk ki ñaan nattu nag jombul kenn ndax ku yàlla bëgg rek lay teg nattu yal na la yàlla génne fi nga ne Alaaji Bamba Faye mu baax ak képp koo xam ne yaa ngi ci loxoy yoon rek yal na la caabi féete kanam te bañ laa féetee ci ginnaaw barki Cheikhul Khadim Bamba Faye suñu soppe la suñu wóolëre la ñu ngi koy ñaanal yàlla teggil ko natt bi Petit Niang ñàkk jëriñu ba léegi foofu laay jaare di bégal Malick Fall receveur Dakar Dem Dikk P5
so dañuy jëlaat avertissement wala da leen di baal dañuy jëlaat avertissement wala da leen di baal mais jox leen avertissement verbal lamb ji jeena Petit Niang moo gagné lamb ji jeena Petit Niang gagné na Petit Niang gagné na barawat préparation physique presse Borom Thiès mu ngi noonu li ci bataille mystique bi ndeysaan Borenda maa ngi jool la ndeysaan léegi ñoom ñaar bare ci bataille musique bi presque nga doon yor ñaari bale daw di ñëw yor ñaari bale loolu mooy bale sëgg bale yi nu ngay sëggee noonu mooy bale ko war a bale bi mo anda war a jaar ay mo am ne la du ba jaar ngay bale bale la tànk yaay tey la mag musique ay mo sa bale ko yor bi dolam ay musique bi dana war lamb ji affaire sëriñ si léegi ñooy bëri may fa dañu waxtaan ak arbitre mu ngay ree muri daa mel léegi dañuy mu ngay ree daan muy waxtaan ak arbitre mu ree daan jol maa ngi noonu ko lay fi lay metti day metti wallaay day sa day metti Jàmbaar da koy def de wala nga wax nga jàmbaar la sama classe yi mënuñu ko waaw presse jàmbaar la presse bu mën na bër de tànk la bi waaw loolu la rek nekk taxaw ñu liggéey sa doon fon ndeysaan la fa ci ko lay dee na wala amul fenn am na li mu def nii bu la yàgg ci benn wala xamaanuma la mu ñu dugg sa tànk mais Souleymane presse mat na mbër de presse mat na mbër presse yéen a si nit ñi yàgg yàlla bokk lan la bokk ak ñoom yàgg xanaa si nit ñi yàgg ña jamono ñoom jamono Moussa Pire xaw na nit ñi nga xam ne ay deux mètres lan loolu presse daa mel ni foofu la bokk waaw di nga la denc am na bay maam de maam bu diggee ndeysaan day waar boo ngi noonu acca moo daan to ñëw na Baye Fall takk na ko arbitre baa ngi wax ak ñoom ñaar acca mu ngi noonu Prince moo daan ka Prince am na lu muy sotti moo daan ta Prince am na lu ko arbitre wax sotti ko Prince am na lu mu yor arbitre bi ko sotti ko mu bañ Modou Anta Prince acca ndeysaan liñ doon xaar mu ngi doogee ñëw tey diggante Modou Anta Prince mu réew a dem na kan waxi mag dem dañ taali bag war na mbaam lu waay doon jaay tey mu lamb grand combat mbokk yi diggante Prince ak Modou Anta face à la jeunesse Modou Anta Prince Prince ngay direeku
Modou Anta Prince laa ilaha illallah ñi ngi ne tekk di déglante ñoom ñaar Prince mooy njool mi Modou Anta mooy ndaamali mbokk yi grand combat baa ngi noonu liñ doon xaar tey lay doog a ñëw nee naa leen lu waay di bañ mu ñëw bu ko jàppal bés diggante Prince ak Modou Anta Thiès la bàyyeekoo Prince ginnaaw raay Modou Anta ak Prince Modou Anta ngi ne tekk waaye Prince wàcc na Prince Modou Anta ba léegi 8 combats la def 7 victoire benn défaite Modou Anta li mu fi mujj dañ koo daan ñëwaat na tey lan la ñëwee tey day dem wala day xaar fii ci arène nationale Modou Anta min na ko nee na dama am na mu victoire Prince ne ko doo dem ndax xale la Prince wàcc na ba tolloog moom njool ak ndaama la Prince wàcc na ba tolloog Modou Anta diggante Prince ak Modou Anta li tànku càmmoñ la teg ki teg tànku càmmoñ ñoom ñaar ñëpp fausse garde lañ teg diggante Prince ak Modou Anta dëgg na Leewtoo bi dox Prince Modou Anta Prince ba léegi ndeysaan dara xewagul ñaari mbër yaa ngi Leewtoo Prince a ngi direeku Modou Anta na sóoraale Prince wala Prince mooy sóoraale Modou Anta Prince met na Modou Anta reculé Prince Modou Anta acca mu ngi noonu ndeysaan Prince ak Modou Anta ba léegi dara xewagul diggante Prince ak Modou Anta mbokk yi drapeau mag Gaston Mbengue tey la 4 mai arène nationale 2025 nee naa leen kan moo ñu woo Makan Mbengue la fils de Gaston Xaali Mbengue la king de l'arène diggante Prince ak Modou Anta ba léegi dara xewagut arbitre bi leen leen bëre leen Modou Anta dëgg na Leewtoo bi njaab arbitre bi woo na leen avertissement verbal la leen di jox avertissement verbal Prince Modou Anta Prince Modou Anta Prince Modou Anta Modou Anta seen càmmoñ Prince à gauche diggante Prince ak Modou Anta ñu ngi déglante Prince Modou Anta Prince a ngay dem baaram ya di direeku mel ni mu saamaan wàcc na ba tolloog moom Prince a ngi mel ni mu saamaan wàcc ba tolloog Modou Anta grand combat baa ngi noonu ndeysaan Modou Anta dagg na Leewtoo bi Prince a nga jàkkaarloog moom fixé ko di ko xool Modou Anta Tabaski Fambooj ndeysaan dégg loolu Ndey Jàllo dégg loolu yaayu Bamba mu ngi noonu ndeysaan arbitre baa ngi leen naan bëre leen ndeysaan mu ngi noonu ba léegi Babacar Lambaluk laa ciy bëggal acco mu ngi noonu Bamba borom Ziguinchor préfet sama chéri la Mat Njaay bu Reug Reug Maxayum bu Reug Reug Fabo ma seen grand combat baa ngi nii acca mu ngi noonu Mbay di Fosse numéro 2 acca Prince ak Modou Anta muy combat xale ak combat mag ci ni ko gaay di waxe dañu am avertissement wala duñu am benn avertissement ku ci ne am nga benn avertissement Prince ak Modou Anta delluwaat nañ fañ nekkoon Prince ak Modou Anta delluwaat nañ fañ nekkoon ginnaaw bi ñu leen joxe avertissement acca ndeysaan Prince ak Modou Anta ba léegi
congo amul dara amul Prince Modou Anta ba léegi mbokk yi Prince Modou Anta ñu ngi déglante ba léegi dara xewagul dagg leen jaaj yi ngeen jaagar-jaagari samp jaaga am jóob joxal njaay li ngeen signature ak li ngeen open press li ngeen wax ci presse bi ak li ngeen indi noo wuute na kenn rek moo ciy dagg jaaj yi lamb ji jeex dóor attaqué lamb ji jeex waaye bu ngeen ne tekk ci déglante lamb ji du gaaw a jeex Modou Anta day déglu li presse indi mu bëre ci kawam presse daa bëgg a dem mais daa xalaat lan la fay fekk diggante presse ak Modou Anta jàppante nanuy baaram bàyyante waat nañ Prince Modou Anta arbitre bi ngi wax ak ñoom ba léegi Prince dox na ci kaw Modou Anta jàppaas na Modou Anta reculé Prince Modou Anta Prince Modou Anta Prince Modou Anta Prince fel na Modou Anta reculé Prince Modou Anta Prince Modou Anta ba léegi Prince Modou Anta Prince ak Modou Anta ba léegi Prince door na Modou Anta reculé Prince da koo bëgg a jàpp Modou Anta door na Prince reculé mais door yi ñuy door ñoom ñaar ñëpp benn door dalu ci jàppante nañu Prince a ngi xëcc Modou Anta Rosso door go Prince Modou Anta Prince Modou Anta Prince Modou Anta Prince daan na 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 Modou Anta njool mi daan na Modou Anta Prince fan la jëm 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 Prince daan na Modou Anta Prince fan la jëm Prince fan la jëm Prince fan la jëm laa ilaaha illallaah Prince fan la jëm Modou Anta fan la jëm Prince daan na Modou Anta acca mu ngi noonu Prince daan na Modou Anta Prince daan na Modou Anta